asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa ñun sëriñ daara yi président daf ñëwoo fële ca jam ñaajo ngir waxtaan ak ñun lu jëm ci wàllu daara, ngir sargal sin doom, sin jarbaat, sin sët soxna Ndate Siise mi nga xam ne moo ñu andil ndam lu rëy loolu nga xam ne àddina bi yëpp a ko doon sàkku mu andil ko Sénégal, di ndamal képp ku bëgg alquran, di ndamal Afrique rawatina Sénégal. sa kilifa nag bu la wooyee ne dama bëgg waxtaan ak yow ci li ngay yëngu ngir ñu xool nu ñuy def ba jàpp ci sargal la ci ndam li nga xam ne am nga ko, man loolu damay jàpp ne dem wuy ji ko moo gën a rafet, ndax moom moo ñu woo ñun nekkul ne ñun ñoo ko sàkku, moom moo ñu wool boppam. moom kilifa la waaye ñu nit ñu bàyyi xel bu baax cër bi nga xam ne moom la ñuy suñ borom dénk muy alquran. cër boobu nag fépp fooy teew da nga war a fexe ba mu feeñ ci yow, nga xam ne képp ku jàkkaarloog yow dana xam ne nit ku tedd la jàkkaarloog. kenn du la woon àddina ba mu fees sa bët, yow it àddina du la jaral fàttali la yàlla dénk, ndax li la yàlla jox gis nga ne moo kawe lépp. loolu ku ko jiital fépp fuñ la woo yaakaar naa ne da nga fa mën a teew te du la wàññi dara. boo ko jiitalul nag dina am place yoo xam ne ngir nga teew fa day xaw a jafe, ndax soppi ko day yomb ci yow. loolu daal mat naa bàyyi xel. buñ demee jàkkaarloog moom déglu ko mu wax lim ñuy doye, lim bëgg ci ñun mu wax ñu ko, ñu seet ñu nit lañ ca man ak li nga xam ne moo ñu ci war ak li nga xam ne waruñu ci dëppoo wut ak seen liggéey, ñu wax ko mu dégg. daal di koy wax ñu nit li nga xam ne moom lañ bëgg ak liy doxal sinab liggéey ak dëkk bi nga xam ne ci lañ dëkk, pour alquran gën fee am doole nan la ñuy def ñu wax ko ko, pour ñuy jàngale alquran gën a gis seen bopp ci réew mi, gën a jekku li ñuy def ñu wax ko ko. lépp loo xam ne moo ñu naqari ci ni mu doxale ak ñun ñu wax ko ko, li ñu neex ci ni mu doxale ak ñun ñu wax ko ko, liñ bëgg ci moom te mënuguñ ko am ba léegi ñu wax ko ko, li nga xam ne moom lañ jot a waxtaan ak moom bu dee ne mas nañoo waxtaan ak moom ci dara te loolu dara sottiwu ci ñu wax ko ko. loolu daal yaakaar naa ne lii bunt la pour loolu mën a saafarawu. buñ ko waxtaanee ak moom nag moom it danañu wax yan taxawaay la ci am. loolu lu mu war a def la,
wala lu mën a def la wala loolu nekkul lu mu war a def wala nekkul loo xam ne mën na koo def yooyu yëpp ci biir waxtaan lay mën a feeñe kon daal dem gis naa ne dem gi sag la ci alquran kon ñoo ngi taxawlu foofu rek di ñaan yàlla moom mi xam li gën ci réew mi gën ci ñi dëkk réew mi mu defal ñu ci tawfiq ak taysir